jërë ngeen jëf mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ Mara tey dikkati naa nag te tey dama bëgg ñu waxtaan ci réew mi ak li fi xew balaa loolu di xew nag dama lay jox nga nuyu askan wi ginnaaw bu ma leen nuyoo siyaar leen ñaanal ñëpp taw feex di leen wax ngeen topp émission bi ndax njëriñ dina fi feeñ tey te tey bëgg naa ñu waxtaanee lu doy waar léegi dama lay jox sëñ Mara déet lii moom lii lu waral lii nit ki boo diglee mbir waaw yaa ci war a jiitu alhamdulilah kon daal yow li nga doon wax ni yaay Sonko ba léegi yaa ngi baa xam nga ne tàccu yi waaw baaxul ci président bi tàcc yi ko nit yaa ngi ree seen musiba waaw Sonko waaw lii dañ ko digal mais ay tàcc na ko ay tàcc lu mu mën ci ay président yooyu yow booy xuloo nit ba mer sax waaw boo ko tàccoo ñaari coow la day fay Sonko dafa bëgg a fay Macky Sall kon tàcc yi du hasard nga bëgg a wax dañ ko digal te Macky Sall bis bu ko yàlla nattoo ba mu xoolee ba ñu tàcc ko ba réew mi yëpp àndandoo tàcc mooy ak tàggatoo tàccu baaxul ci Macky Sall surtout ci bis yii ñu nar koo tàcc ajjuma baaxul ci moom àllarba baaxul ci moom Sonko nag sëriñam waaw wala ñi koy digal waaw ñu ngi koy waaj a teg ci yoon xam nga man soxoruma la ilaha lii idée bii baaxul ci Macky Sall kon mbir dina xew gaa yi jàpp ne lii fekk am na lu laxasu ci biir moo ñu julli ajjuma it so réewuñ wala ñoo yam li gën nag mars bi waaw moo gën a oyof tàccu yi loolu doy waar laay wax nag boroom xam-xam yi ñu ngi may dégg Ousmane Sonko moom it am na lu nekk ci biir tàccu yi ci moom yàlla dëgg baa xam nga ne ñu ngi ci kawam kan Seydina bakkanam bu ko mayee ba mu fekk élection yi waaw suñ boroom dana ko may ndam bu ko bakkanam man nag waxi olof laay wax Sonko fi mu ne ñu ko wër waaw nañ ko sàmmule bakkanam mi ngi def risque de mama bii Sonko Mara yaa ngi soppi ñi ko bëgg waaw puisque damaa xam li may wax damaa xam ne ñu ngi ci tànkam te la ma gis mu koy diir waaw Sonko daam lu naan ko nii Sonko naan nii mu naan ko nii affaire dana xaw a xoromu nag ndax man saa su ne bu ma leen di wax day xaw a nuru ay yëf mais day lu dëgg la ilaha illallah Sonko ñu ko wër nañ cee sécurité am bu kenn xamante fu muy fanaan du yoon ñuy xam Ousmane fi muy fanaan ay li ma gis tée leen ko bu dee da ngeen ko bëgg a fal ndeysaan fii ba 2024 nag moom coow way jeeg mal tuq si affaire dana mel tuq si bënn saañ ba réer moom en tout cas xale yi am nañ te damaa gis bolog boo xam ne jóg nañ waaw riir bëgg a wuti ci palais bi di jàkkaarloog ay oto daan di njuuy oto yi mel ni ku fa denc mel ni xale bu denc ci bërëb mu raake moo tax réew mi nañ dalalaat xel yi yëf yi tàng na te wóoratul la ilaha illallah maa ngi ñaan kilifa yi buñ ci teelu ta wax yëf yi fa muy jëm du neex léegi luy solution bi fi mu toll nii borom kër yi nañ def sarax fi mu ne ak réew mi te yàlla rek tax réew mi tàng na affaire Sonko nag bëgguma di ci digg yenn xale yi di ci wax ba ma ciy wax ak ba ma ciy gis ñoom ñëpp dañ maa jàppoon ku dof musuñu maa considéré dañ cee teel a wax de bi nga ci njëkkee wax de kenn déglu dama koo teel a gis mi ngi ci réseau yi ñëpp ko gis nag jërutul sax wax kon tey bu ma ci waxaatee lii yàlla na ko yàlla teel bakkanam waxi olof laa leen wax nag en tout cas la jël na gars yi 8 la moom lëj-lëgi 8 li ngeen gis ci saayir si nii li ci baatin bi ëpp doole waaye Macky Sall bis bu xoolee bañ tàccoo ko fii wallaahi tame dana ko fi buum na moytu bi ci topp mooy Sonko la jël na gars yi waaye la jël na gars yi baaraat sa boole yi ndigal xam naa ni Sonko la jël na gars yi waaye ndigal jóg na nag ndigal jóg na yàlla na gis nga mais ma wax la benn affaire waaw am na dara xam nga jàpp nañ waaw sa waa ji est-ce que yaakaaroo gars yi dinañ ko jëli Sonko waaw Alpha man mas ngaa fekk sama problème maanaam fu may jaayante takk ndigg li fas yéene jëflante maanaam fooy ruubee daal waaw fu ma nga xam ne dama jóg uniquement pour taal pour yàq non yow doo yënga yow doo def loolu moom Sonko def leen ko ni ko yàlla def mu noppal leen ah bon lii mooy li gën a oyof dama ne sama waxu démb mooy sama waxu tey Sénégal bu tàkkewul ci Ousmane Sonko dootul tàkk te Sénégal am jàmm mooy ñu tegul luwaay ci ay normes jéem a doxal réew mi man nag yow bu ma la déggee daal mooy Macky daal dafa war a arrière jox Sonko mu toog du arrière de du jox Sonko mu toog de na wéyal nguuram
doxal ba ci kanam. waaw. ku nekk say loi ak say àq ak say yelleef ñu jox la ko. mars nga yàqoo. waaw. boo bëggaatee nañ la jox nga mars yaa ciy sonn yaa ak say nit. lu ci jar jàppi nit ak ñoom amat ak ñoom ñeneen ak ñeneen. mais mars bi ñu tere nit ñi loolu pour lan la. nit ñi nag. waaw ñu leen di xoqatal. jàpp ne. waaw kenn génnul wala kenn du mars. kilifa yi wax leen ci lii. mais tamit sëñ Mara xale yi tamit mars bi ñuy def di yàq dëkk bi di yàq est-ce que du loolu moo tax par exemple président tere leen mars. Sénégalais moo bëggul du ko def. mais fi ne bu ñu ñëwoon mars leen kenn du dem. nit ki ñoo bëggul ku ñuy xoqatal wala ku ñuy jaay doole. loolu ay conseil la pour Macky. pour Macky Sall man nag maa ngi dem man sax damaa sonn fi mu ne gis nga. toogal ñu waxtaanee ko rek. am na bis buñ joxee. danaa ci génn def vidéo. waaw bu boobaa maa ngi woo site internet yëpp ak waa dëkk bi. waaw ñu gis man ni may marsé nag ku bëgg gis sëñ Mara muy mars. la kañ la joxe la 27. di ngeen ma gis nag ma takk jàjj yi. mars wàcc ci terrain bi nag. rëppatal ànd ak gars yi. est-ce que da nga yaakaaroo duñ la def ni ñu defoon sa waa ji. kat ji. Ousmane. Sonko. ah moom dañ ko. ñëw ci kër gi kii ma. collecteur man duñ xam fu may fanaan maa ngi tëj. ah bég naa. bu kenn toj bopp kenn. bu kenn yàq. bul taal benn station. ah te boobaan yëre yu weex yi na ëpp sax yëre yu xonq yi. mars bu ànd ak personnalité daal. waaw sol man garaam bu weex laa bëgg a def. di lëf lëf non suñu maanaam dafa bu ruus mars ruus la di wala. man soluma ruus nag jërëjëf.